Notre plus grand plaisir est de vous servir, mesdames et messieurs, bonsoir, bienvenue dans votre émission L'homme de la semaine, l'émission qui est au suivi de toutes les générations sur Wassare TV, la télévision qui est en train de camper le décor, merveilleusement bien partout au Sénégal et même à travers le monde. Comme nous l'avons fait à chaque fois, nous faisons une mais tey benn waay la boo xam ne ndaanaan la si biir ndaanaan yi foo ko woo mu daal di lay wuyu lamb théâtre lamb lutte ak et cetera macha allah damay bañ baa di ko catu donc ñu leen di ziar bu baax a baax si weeru koor bi di leen baalu ak encore une fois waaye tey ndaanaan bii lañ dara xarit xool la ma sama ndaanaan bi avant ngeen di wax du ma wax turam damay bàyyi xarit jël ko mais ndamoon nañ la am. delloo siyaar biir seen di nuyu mbokku internet Wassare News yëpp nuyu sa cadre Khalil di nuyu mbokku àdduna bi di nuyu sénégalais yi di baalu ñëpp àq di baal ñëpp tamit àq di wax ne boo xoolee li nga xamante ne mooy ci koor gi boo xoolee actuellement ñu ngi si ay dugg ci weer yi nga xamante ne nag mooy ci fan yi nga xamante ne ay fanu njéggal la ak fanu yërmande yi mais lépp lu ñaan ci weeru koor gi rek yàlla ko si yàlla suñu borom def tawféex yàlla suñu borom def ci jàmm ak salaam defal ko àdduna bi defal ko ñëpp defal ko tamit wasaare di nuyu tamit faa bu baax a baax a baax ak Basiru sama xarit di leen siyaare bu baax a baax a baax a baax nuyu daal tous les équipes de Wassare TV Wassare sport Wassare lamb et cetera Wassare célébrité di nuyu daal ñëpp ñoo xamante ñu ngi Wassare mbeen si sa mbeen di ko nuyu bu baax a baax talib si Abdou Karim Mbacke borom Makarim Akhla boobu di nit ku baax di sama xarit di nit ku xamante ni daal ba ñu yàlla boole ba léegi mosuma ci changement ci moom surtout yow tamit seen yow tamit nit ku baax nga wax dëgg yàlla ku sa liggéey sa métier gis na yaa ngi def liggéey bi mu jaar yoon xam nga man maa ngi apprécier quoi te ni may apprécier jàpp naa Sénégalais yi bari noonu la ñuy apprécier parce que da ngay def liggéey bi mu am solo lool ci réew mi. Merci beaucoup Abou ça c'est mon ami c'est normal damay sànni fleur mais ayaguma alors Abou dañuy waxtaan loo xam ne moo doon lii de actualité xam nga ni ku ne actualité wax wàllu làmb boo nee làmb fu mu toll nii da ngay tudd directement kii de Ada Fass yow nag kenn du la wax kan mooy Ada Fass bu muy ndaw ba léegi alors tey jii nga gis problème yëpp moo koy dund balaa ñuy wax sa problème si biir bii di xusu baax a baax noo gisee problème bi. waaw ni ma gisee problème mu Ada Fass que mooy Ada Fass mbër la ni mbër yëpp quoi mais dafa am lu Ada Fass manqué tuuti Ada Fass dafa manqué ay kilifa gi mu manqué kilifa mooy tax muy dugg si teexa doona yi bare Ada Fass même pas un mois nga jógee si défaite sa contre ak Zarko ñu toog si quelque temps nga takk jabar coow la topp la mais man dama àndoon ak moom si première fois boobu ba ñu waxee man leen noo xale la mbër dafa war a am jabar war a am hygiène de vie mbër bu amee jabar day normal yaa ngi comprendre parce que tey temps bi ngay am di ko jox ci di ko fournir ci mbedd mi ak di dox yi bu amee jabar doo temps boobu doo toog amati fréquentation day wàññeeku dox ci yenn milieu day wàññeeku ma d'accord ci loolu ma ne kon booy mu ngi am lu muy suivre ci carrière am même ma toog ba ci yàgg dégg ñu ne Ada Fass takk na deuxième femme ma ne pourquoi pas boobu takk deuxième femme booy bi est-ce que narul sànku carrière Ada Fass xam nga jigéen la mu takk benn booy bu ñuy wax ni jara xale la boo xamante ne jigéen la moom tamit sëy rek la bëgg bu see góor bu ko takk day dem sëy ak moom. xam nga ko xale bi jigéen. jara xaw ma ko à 100% mais daan naa ko faral doon gis si réseaux sociaux yi parce que jara il paraît que ne dafa mel ni am na doom yaa ngi comprendre mais yooyu yëpp garaawut mais Ada Fass takk deuxième femme am dafa teel ci xale la Ada Fass âgé 25 ans la am Ada Fass boo xoolee 2018 2019 ba 2020 ba ma koy jël ay émission mu nekk ci kili booy nekk lu ndaw buy wax sa mënul wax du sigi xool doomu Adama Ada Fass succès bi da koo sonal succès daal nuñ koy téewee man Ada Fass dama ko bëgg de dama ko bëgg sama xol parce que dafa am bët bu may xool ci moom yaa ngi comprendre dafa ñëw fekk dara amutoon mu def fa dara yaa ngi comprendre xaw ma dañ koo liggéey xaw ma dañ koo yàq mais Ada Fass est-ce que ànd ak sa koom. mais man le problème qui se pose mooy ñu bëri la naan Ada Fass war woon takk jabar Ada Fass war woon takk ñaareel mais est-ce que takku ñaareel gënul am sa benn aawo nekkul Sénégal nga topp si xale jigéen di taxawaalu. waaw loolu sax xam nga fii mbër yëpp ci làmb mbër yëpp na laa la wax mbër bu ci nekk bu ci gudd bi yaa ngi ci bu gàtt bi yaa ngi comprendre man sa ñaawaat ci yàlla benn mbër laa xam ne moo ne ci fii ci làmb Moussa Ndoye bu yaraax man mën naa ko gëm naa ne amul nekkul si du caaxaan parce que dama gis Moussa Ndoye du caaxaan bàyyi ma ñoon ñaañoon parce que damaa gis quoi waaw damaa gis man doxkatu guddi laa nitu milieu laa fu ne laay dugg mais bari na fu may dugg dafa tase ak yéen a mbëri mais barke Cheikhul Khadim musuma dajeeg bàyyi ma ñoon milieu musuma dajeeg Moussa Ndoye bu yaraax milieu
guy gi mbër guy gi bu géej waay guy gi musuma daje moom millier guy gi barke Seydina benn yoon laa mus a gis te bis ma ko gis ay kilo woon cant Aliou Afia moo doon def ay cant Sorano tuddee ko Ablaye Diop Xaas dañoo Ablaye Diop Xaas invité ñoom guy gi c'est la première fois ma daje guy gi Sorano ñooñu mën naa waat ni ci yàlla duñu ay mbër yam caa mais Ada Fass dafa war a xool ci ñoom Balla Gaye xool Siteu ëpp Ada Fass coow téeméer yoon ci lamb Balla Gaye moo ëpp coow Ada Fass téeméer yoon ci lamb Modou Lo et cetera keneen Modou Lo am ñaari jabar la yor est-ce que coow li amee woon na ni mais da koo teg ci norme fu mu ko war a amee la amee mais dafa jotut dara bu jotut xoolal waay jërul gësam lu ñor wadd mais faay bi est-ce que si moom la parce que bu ñu xoolee Ada Fass coowam du léegi ñu bëri doon wax naan Ada Fass dafa nekk mbër moo xam ne à chaque fois mu ngi si biir TikTok yi mu ngi si biir mbedd yi alors est-ce que foofu noonu la maanaam lii di estafam njëkkee def erreur mais Ada Fass coow du Ada Fass kese mais ñu ko wër la ñoo ko bàyyi si mu nekkee. dafa sangoo bayre bu mu attanut waaw dafa sangoo bayre bu mu attanut Ada Fass bayre bi mu yor attanu ko nañu wante dëgg non attanu bayre bi day am des fois ni day jël bayre ba am des fois du ko attan day dal ay mbër yu bëree bëri ci làmb bayre bi Ada Fass yor Ada Fass attanul bayre boobu yaa ngi comprendre bës dañ koy mën a téye nga mën koo tenir Ada Fass pourtant am na kàngam yi ànd ak moom nag Lamine LP ndaanaan la dama xamul tamuy seetaan booy bi Lamine LP ndaanaan la ku mën a encadrer nit la boobu yaru la ku xam àdduna la mais mbër bu leen nekkee ak moom staff bu leen mbër bi diriger mbër dañ koy diriger mais mbër bu leen diriger def lu ko neex mais xëy na peut-être ñoom dafa am lu ñu yaakaar ci Ada Fass mun a Ada Fass di leen diriger mais dégg naa nag ñu ne coow li nekkul coow ñaareel bi gars yi ñu dañ ko jox xaalis mu jënd ay jakarta mais ko waa ko ñu ñaareel si foofu laa bëggoon ñëw sax est-ce que loolu maanaam ñu ngi koy dégg ñu naan benn policier moo ko jox xaalis ñu naan dañ ko jox ay moto mu daal di ko jox waa Parcelles est-ce que loolu dëgg la ah loolu la def mu waral booy coow li bari xam nga fii kii joxe xaalis xam nañ ko di joxaati ay moto di jënd booy xam nañ ko yaa ngi ko wax bu ma def man bu ma def ay diffamation tudd jàmbur mais ki koy joxe xam nañ ko moo jël ay millions dugal na ko ci gox yi bari fii ci town bi pour lan waaw kaay leen ñu jox leen xaalis booy ngeen def lii non nañ arrêté yooyu booy ji nga nguur day jeex nguur yàlla suñu borom rek moo dul jeex yaa ngi comprendre mais nguur gii nii dafa jeex. mais problème bi mooy tamit bu ñu ñëwaatee maanaam si à part si moto yooyu noonu ba booy commencé génn commencé yàq toj lii di oto Zarko affaire yooyu tamit coow daal dafa mélangé wu jabar ji moto yi tey jii ñu toog ba saa gisaat Ada Fass fu mu toll nii kenn dégg ko kenn gis ko est-ce que mën nga ñu wax ne Ada Fass fu mu nekk exactement. Ada Fass actuellement mu ngi leen demeer waaw mu ngi dem na mu ngi ci affaire am parce que voilà lu nekkul lu bari la ñu mën a wax ci caméra yi quoi mais. Sénégal fi nekk wala. man aada sama aada la quoi dama ko bëgg booy boobu barki Seydina Ahmed musuma bëgg mbër nag ni Ada Fass dama ko bëggee dama ko bëgg xam nga dama bëgg ko parce que dafa am femme ñoo fa yem jikko quoi dañuy bañ quoi jàmbaar la nag barki Seydina dafa nekk boobu jàmbaaree mais aada man maa ko doon xaar ci leneen man amoon naa chance ne Moustapha Gueye ñëwaat na ci lamb lang maane faga 1 faga 2 Fass dekkiwaat na Gris Bordeaux lu ñu mos a pet ci Fass amaan na am xoolal phénomène bu mel ne Ada Fass dootu fa amati te Ada Fass tollu li mbër ñi Fass Serigne Ndiaye moo ko ëpp keneen ak keneen ñoo ko ëpp anti jaar na fi anti bu Fass mais moom dafa ñëw moom Ada Fass jël coowal Fass yor lambu ambiance yëngal lambu yëpp ne Ada Fass. mais est-ce que fu mu toll nii perte ko parce que boo gisee ñu naan même mbër yu mu dëkkal sax ay ñoom Diène Kairé ñoom Serigne Ndiaye du ànd ak ñoom mais maanaam mbër ñoo xam ne bokk nekkuñ Fass ñoom lay àndal di nga taay ñu naan Balla Gaye lay ëpp lu muy esoti beneen booy bi sama booy buñ bëre bi waaye booy bëri mbooloo mi rek te mu nekk ngor bi kii Siteu bu Ngor waaw Siteu bu Ngor gaynam la waaw Siteu bu Ngor gaaynu Ada Fass la lu yàgg dëgg la yaa ngi comprendre. mais balaa ngay laax lekk da ngay laax jaay balaa ngay laax jaay da ngay laax lekk. waaw laax lekk mun na tamit xaritoo ak Balla Gaye parce que Balla Gaye nit ku baax la Balla Gaye Ada Fass sama gën a tuuti ci ay mbër yoo xamante ne ay xaritam lañ boo xoolee Balla Gaye nit ku ubbeeku la dafa bëgg doomu adama xam nga te peut-être xëy na am na lu muy gis ci booy bi ñoom Balla Gaye dañuy bàyyi lamb quoi lamb après booy yi ñoo fi des léegi ñoom Balla Gaye dañuy invité loolu Balla Gaye pour estaté na Eumeu Sène te ñoo war a bëre estaté na Eumeu Sène ñoo war a bëre Balla Gaye dafa baax barke Serigne Touba ba booy wër doomu aadama bu baax xol bu rafet oyof yéwén ci doomu aadama yi jàppal Balla Gaye deful dara muy dara
Balla Gaye am na ñu ko yor fii ay millions yi millions mosul dégg Balla Gaye on ko wax ci billaay wala am na ñu ko yor xaalis bu bari mosul dégg Balla Gaye wax ci ku bari sutura ku bari ngor mooy Balla Gaye billaay wallahi ñu daal di dellusiwaat su lu war a tax ñu daal di indi waxtaan bi muy maanaam kii di Ada Fass maintenant léegi carrière Ada Fass fu mu toll nii noo gisee si jàpp nga ne peut-être mun na fi jaaree fay wala ni muy def mooy daal di tuubaat fexe ba ni regroupé waat ni mbooloo mooy ma waa koñam fan semek ay mbokkam. ma xamal la bañ bëgg la de booy dañuy sóobal nii rek mais Ada Fass bu takkoon tey ngeen wuti stade booy kenn du fa jiitu non deret la quoi Fass xam naa Fass waaw Fass deret mooy seen deret mooy yëngu nag Fass mosu bëgg ku ko yab waaw Fass dañu mos am fulla am fayda am ngor waaw Fass yàlla ma leen bindee noonu Fass ay jàmbaar lañ mosuñu bëgg dem xare ñàkk ko Fass noonu lañ mel ay gaynde ay tigre fa dëkk léegi ñoom dañuy siisu dañoo bëggal booy lu baax rek waaw Ada Fass na comprendre booy dañoo bëgg lu baax ci moom yaa ngi comprendre mais booy fenn laa leen balaame booy Fass yi waru ñoon toj oto Zarko dañoo ngaaga lamb après lamb jeex na Zarko Ada Fass ay doomu ndey lañu war nañu jamalante muy bànneex ak nakara Zarko Siteu bëri nañ moo ëppoon coow ko ba Ada Fass bi Siteu daan Zarko ba Zarko kër di xew Siteu fa njëkk mais loolu mooy àdduna mais loolu mooy dëgg Eumeu Sène Balla Gaye bëri nañu ah tey Balla Gaye bu ko dara daloon tey ñaan ma ko yàlla tey Eumeu Sène kenn ko fa jiitu ay doomu ndey lañu te bu arbitre prix bakkan la ñuy joxante ñoom ñaar de Balla Gaye genn gi ne ko ci moom mu ngi ci moom Eumeu Sène tamit du bàyyi du bëgg ba Boy Niang daan na Balla Gaye ñëw daan ma ci làmb du bëgg loolu ci àdduna waaw. mais noo gisee tamit coacham ak ay xaytam ak man des fois sama naan exercice bi sax ay mbokkam yëg nañ ko parce que koo wax mun la def ñu bett ànduñu si. Ada Fass mosul def li mbokkam yëg même bii passé mbokkam yëguñu ko même seen bii passé ay mbokkam yëguñu ko mooy ma ne dafa manqué staff xale la mais dafa jàpp ne mooy kilifaay boppam te ku amul kilifa ji ne doon sa kilifa te ku amul kilifa day ku amul wéeru waay da ngay yomb bu maax Ada Fass na dellu si waat ci ginnaaw na defaraat toogaayam xam nga mun na bu ko defee na takk ñeenti jabar mais na réglé casé defar population peuple bi koy topp ñu koy topp joxu leen dërëm mais couleur bi muy défendre la ñooñu tamit di défendre mooy couleuru Fass bi Fass man dañoo bëgg Fass man kenn gënu ma bëgg Géejawaay man Géejawaay laa dëkk de man dama bëgg Géejawaay man dama gëm Géejawaay barki Serigne Touba lu ma am Géejawaay moom ko gën a sama àdduna dama gëm samay mbëru dëkk man dama gëm ñoom Balla Gaye gëm Gouye Gui gëm ay ñoom Lac de Guiers man ñoom laa bokkal dëkk damel naa sopp lool bëgg leen mais cadre sport bi ñuy def nag seen liggéey bi ñuy def dama neutre faraluma ki ñuy bëree que le maire gañ ci biir terrain bi yaa ngi comprendre mais am naa droit nag bëgg sama gox yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bëgg sa dëkk si jaamu yàlla bokk premier jaamu yàlla fa la njëkkee te yow seen ko bëggoon dugg maris saccagé fa nga jaay ko sa bakkan man tamit ko bëgg dugg géej fii tas ko la nga saccagé fi ma jaayal sama ruu waaw